ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ànd ak seen Ndindy Actu noo ngi leen nuyu bu baax di leen siyaara ci jataay bii ñuy baaxoo di ànd ngeen muy pencum daara yi balay boobu ñuy siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan yàlla sunu borom mu may ko fa nu gudd lool te ànd ak wér waaye di siyaare Sëriñ Abul Baraka ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal di ko ñaanal moom mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye ñuy beral ab siyaar ak nuyoo sunu sëriñ sunu wayjur suñu lépp Sëriñ Abdou Fatah ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal di ñaan yàlla suñu kàddu gi yéen ñëpp mu fekk nañ ci jàmm ñuy am mbégte bu baax di àndaat ak yéen ci jataay bi ñu ànd ak yéen muy Ndindy Actu émission bi ñuy wooyee pencum daara yi tey ñu am mbégte bu baax di ànd ak ay kilifa yu tedd yoo xam ne ay doomi daara lañ ñu xam ci daara waaye ñoo xam ne daara moo leen defar bokk na ci jataay bi Cheikh Mouhamadoul Fadal ibnu Cheikh Abdoul Fatah ak sëñ Abdoul Khadir Mbacké moom ibnu Cheikh Abdoul Fatah waaye sëñ Alhaaji Bara Gueye bintu soxna Ami Cheikh tey ñoom ñii lañu àndal ci jataay bi ñu bëgg a waxtaane ay ponk yoo xamante ni yu wuute lay doon ponk bu njëkk bi mooy lan mooy daara ak ban njariñ la daara am ci nit ki bi ci topp incha allah mooy jéng yi nga xam ne jamono bi tembe nit ñi ñu ngi koy ngawte di ci wax bañ téye ci ab sëñ daara ñoom en tant que ay doomi soxna waaye ñu daara defar ñoom nan lañ ko gisee kon dañu njëkkee ci kàddu gi sëriñ Mouhamadoul Fadal Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Fatah mu nuyoo bu noppi jox sëñ Abdoul Khadir mu nuyoo jox sëñ Alaaji Bara ñu doog a dugg ci jataay bi kon sëñ bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax jiital ci nuyoo bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom yokk fanam ba mu li mu yéen liggéeyal Serigne Touba suñu borom àggale ko na ma ko bëggee ginnaaw loolu di ci teg Cheikh Abdoul Baraka mi nga xam ne moo fi toog jotaay Cheikh Mouhamadoul Fadal ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadal gi yëpp Cheikh Abdoul Fatah ñu ngi lay doon nuyoo bu baax te di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wi rek di ñaan suñu borom defal ñu ci li nga xam ne moo tax ñu woo ñu ci jërëjëf. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu seetaan ci site bi Ndindy Actu ñu nuyu yéen ñëpp ñu jiital ci nuyoo bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifa général des mourides di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ba naal yu mu naal liggéey ko Serigne Touba mu àggale ko te ñu ànd ko ñun taalibe bi yëpp ginnaaw loolu nag ñu ciy teg Cheikh Abdoul Baraka xalifa Cheikh Mouhamadoul Fadal di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ak suñu buntu ci Cheikh Serigne Touba muy Cheikh Abdoul Fatah Fadilu ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu ñu bokkal plateau bi Cheikh Mouhamadoul Fadal moom Cheikh Abdoul Fatah ak Serigne Abdoul Fatah di suñu mbokk daara ak Cheikh Mouhamadoul Lamine moom soxna Ami Cheikh moom Cheikh Mouhamadoul Fadal jërëjëf. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu baax a baax xanaa damay sof sama nuyoo rek ci sama nuyoo sang yi ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant Sëñ Tuubaa baax a baax ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool ak Cheikh Abo moom Cheikh Mouhamadoul Fadal ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadal gi bisimilah. waaw jërëjëf ci nuyoo bu jottali boobu ci suñu sang nuyoo bu matale boobu yi kon Sëñ Fallu ginnaaw bi ñu xamee ne ñun ñëpp ay doomi daara lañ yéen ngeen di ay sang alxuraan di loo xamante ni mënta ñàkk ci dënnu ab jullit mu mel ni daara dañu wax ne yéen moo leen produire moo leen defar tey ndax mën nga ñoo dikkal ci daara ban njariñ lay def ci nit ki. jëf Cheikh Abdoul Fatah laaj bi daa am solo lool dama yitteel lool ndax fan yii rek maa ngi ciy waxtaan ndax alxuraanul karim ku ne xam ne nit du ko jàng mukk ba bon ndax mboo di suñu borom dëxëñ dafa bari te it moom alxuraan ci boppam dalul bàyyi nit di ko def ci gënam ba pare mu koy def la leneen loolu amul fenn xanaa kay njàngum alxuraan mën nañoo wax ni mooy éducation bi gën a baax ci àdduna mën nañoo wax loolu li alxuraan def ci nit bokk na ci li ma ci mën a wax sama bopp laay misaal rek ndax nit bu juddoo balaa moo def dara lañ koy tifli ci noppam alxuraan lay doon ñaan nga ñu koy ñaanal alxuraan lay doon
kon alxuraan moo jiitu ci nopp jullit bu ne. li fi am rek mooy maam xam féeteerlu bañ a def loolu rek moo fi nekk ndax dañoo gis ni bis bu nekk ñi nga xam ne ñoo ñu jiite dañuy xaw a suufeel lool te loolu warut ndax mbir moo xam ne mbirum suñu borom la yaakaar naa bu ci nit da ca war a jàpp waaye waru ko jéem a sax suufeel nag ndax loo xam ne moom loo koy suufeel bu ko adduna bi yëpp maasoon di suufeel du tee fa mu nekk fa rek ndax Serigne Touba radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy suñu yaakaar ku ne gis ne fi mu tegoon alxuraanul karim ngir kon moom xam na alxuraan lan mooy alxuraan kon yaakaar naa ñun war nañoo mën a xam loolu baax ndax mun yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi kon yaakaar naa moom rek war nañoo dee exemple ñun nag liñ ci wax rek moo di dañ koy loolu mbirum suñu borom la rek alxuraan moom mbirum suñu borom la rek dañ koy bàyyi ak moom maam jurul sax ñu nekk fi di wax ndax loo xam ne suñu borom moo ko téel loxoom moom waxi suñu borom la du waxi kenn du waxi mindeef du waxi kenn waxi suñu borom la kon yaakaar naa moom lépp lu ci mën di am ci jàmm rek lay mucc alxuraan li mën a def ci nit bokk na ci yar bu baax boo xam ni ku la gis moom dina xam ne yow mii jaar nga ci daara ndax nitu daara rek moom maam bu lépp wéyee nag bu lépp wéyee bu ñuy jullee bu ñuy tànn imam duñ ko tànn ko jàngut duñ ko tànn koo xam ne ci français rek la am faaw alxuraan day jiitu sob dënn moom ba pare xam-xam yëpp alxuraan la rek ndax lépp alxuraan mooy base bi ndax ku jàngul alxuraan mënoo jàng leneen ginnaaw loolu kuy tudd bu ñuy tudd nit tamit nitu daara la ñuy woo kon yaakaar naa alxuraan moo ko def ci moom it daara moo ko def ci kooku ba tax ñu koy woo bu ñuy denc am néew it kazalika nitu daara la ñuy woo kon yaakaar naa alxuraan bokk na ci yooyu mu def ci doomu aadama muy ñett yooyu ma lim yi gën a tuut nag laay wax waaye des na yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na bu ñu demee ba ci biir a biir dinañ ko gën a faram fàcc bu baax a baax. macha allah sëñ Fallou Mbacke ci ubbite gu am solo boobu yi mu mel ni li nga ko waxee lu am solo la kon suñu déggee say wax mooy daara ndekete nit ki mën a nekk nit ku mën a jëfandikoo ci société bi ci askan wi faaw mu jaar ci daara ndax wax nga ne alxuraan mooy loo xam ni mënta ñàkk ci nit ki ñu njëkk ko ci. waaye nekk gi mu nekk ci moom dana tax mu nekk koo xamante ni ëllëg dana amal askan wi njariñ waaye dégg nañ sa biir waxin nga wax ne jëmmi alquran mooy loo xam ne jullit bi am gan tey lañ koy teeroo mooy alquranul karim kon loolu lu am solo la waaye itam bu fi jógee la koy gungee ñoo koy def mooy ñooñu alquranul karim kon day mel ni alquran nit ki bi mu gënee jamono bi mu fiy jógee lépp ngir ak dund mën a sotti faaw muy ànd ak alquran mooy lax o man yaxsu an dikri rahmani nuqayyid lahu saytaan fa huwa lahu qarin muy lu am solo kon dañuy ñëw ci sëñ Abdou Khadre ma ne dégg nga sëñ Fallou ni mu waxee daara njariñ li muy def ci nit ki yow itam nga nekk koo xam ne daara moo la defar ci donte cëriñ gi moo jiitu lépp lan nga ñu mën a dolli ci kàddu sëñ Fallou yi. waaw sëñ Abdou Fatah liñ ma kàddu yi Cheikh Amadou Fadel ñu yëkkati bay nañ ci mën a jàngat lool ndax daara moom dafa am éducation muy def ci nit boo xam ni ba daana ku jaar ci daara ak ku jaarut ci daara ñi leen xàmmee ci seen éducation ak ni ñuy jëfee ak bu ñu génnee foofu la ñuy xamee ku jaar dara njariñ bi mu am te suñu borom wax na ci alxuraan ni wa ja'ala kalimata llaziina kafaru suflaa wa kalimatullaahi hiya al-ulyaa suñu borom moom bi alxuraan moom day yëkkati ko rek waaw suñu borom ay waxam moom ku ko nar a suufeel tamit moom ku ko bëgg a suufeel tamit moom day yëkkati ko te bëri na jamono ji bëri na lool ñoo xam ni ñi ngi wax ci daara loolu wax ko ci te maanaam amaana la nit ki li muy dund ci daara maanaam amaana bu ko dundoon daara maanaam daal dafa mënta ñàkk ndax nit moom duñ jékki-jékki daara moom nit du ci nekk jékki-jékki rek jéng la loolu moom amaana sax bu ñu demee ba ci biir émission bi dañ ci gën a xuus. kéefar yi muy lu am solo waaye dégg nañ sa biir waxin nga wax ne nit ki moom it ni ko sëñ Fall waxee woon ngir mu nekk nit rek ku mën a jëfandikoo faaw ma dem ci daara faaw ñu jàngal ko alxuraan karim muy lu am solo ñu ñaan yàlla suñu borom mu gën a guddal seen fan ci wéral leen ci yokk seen barke ñu ñëwaat ci suñu alxaaji baara yow itam fi ñuy dikk yow mooy dégg nga sëñ Fall sëñ Abdou Khadre ni ñu waxee jan lor moo nekk ci ñàkk dem daara xale bi nga xam ne daa waroon a jàng doomi jullit bi waroon a jàngaluñ ko kooku yan ay jafe-jafe la mën a jànkoonte ci ak dundam. ñàkk jàng moom li ci ne ci musiba kenn xamul nu mu toll
ndax wa nunassilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun la yàlla wax. fi ne foo gis koo xam ne fañ ko war a awale ci njàng awu fa daanaka mooy nit ki gën a jafee nekkal loo ko wax day defe ne da nga koo yeb wala da nga koo xeeb. man fan yi ci xew-xew bi fi amoon bu ma toogee déglu xeetu wax yoo xam ne dof bu jóge fee wax kenn ku ne di wax lu la neex te da ngay déglu ñoo xam ne waxtu wañ koy wax ci lu leen jege lool ña nga ci seen wet di jël ay gone yu ndaw di leen wayloo ko feccloo te waxuñu ko kon ñooñu xam nga kon lu baax taxu leen a jóg. yàlla dafa wax ci téeram bu tedd bi ne inna haza alqur'ana yaadi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminina alladina yacmaluuna alsalihati anna lahumu ajran kabira. kon nit ki nga xam ne aw na fa mënta yem ak nit ki nga xam ne awu fa buñ jëfee rek nga xam ko buñ jëfee nga xam ko ndax ki fa aw ak oyof day nekk ci moom ak nangu ci day nekk day xeeñcu fu mu toll ci jéem a di def lu baax ak di ko wax. waaw ndax Sëñ Tuubaa dafa mos a wax ni nit képp koo xam ne am nga doom ju mat a jàng te nga xam ne boo ko toppatoo cim njàngam mu wattu téere bi nga sàggane ko ba mokkal ko daal di fëgg suuf si naan suuf si gisuma lu ko fi gën a yées. kon ñàkk a jàng moom musiba féetewu ko kaw te man Sénégal gi damay toog ba mu yàgg damay xaw a tiit lool ndax ci xew-xew bii fi amoon bu yàggut da ngay naan ñii Sénégal ndax ñun ñii ay jullit lañ xeeti wax yoo xam ne wax sa xalaat mooy lan. yow fi ne wax sa xalaat mën ngaa dajeek nit koo xam ne fi ne am na ñoo xam ne kenn wëlu leen a bàyyi ci télé yi ñuy wax fi mu ne waaye wax sa xalaat ubbi kenn ku ne woote nangam sëñ nangam te jéng boo gisee nit ñi di ko def du caag ne da ngay dem ñu xëy yóbbu la fa rek ñu xëy jéng la déedéet. jéng boo demee ca ñañ koy def buñ doon téeméeri dong kenn lañ ko cay def wala ñaar te lay tax ñu koy def mooy côté bu ne dañ ko caa naxtaan ngir mu jàng te defu ko mooy tax ñu koy jéng ak a def yëf. kon nag ñàkk a jàng moom musiba féetu ko kaw ndax foo gis koo xam ne jàngut wala tàggatuñ ko ci yu mel noonu nit ku jafee nekkal lay doon kon ñu ngi jégalu ci kii bi ba ci kanam bu ngeen ñu jéem a waxaat suñ kéem lay kattan. jërëjëf sëñ Alxaaji Baara ci kàddu yu am solo yooyu mu mel ne ni nga ko waxee mooy dëggal kàddu yi sang su baax si waxoon rek mooy ndekete képp koo xam ne yaa ngi dund wan ginnaaw alquranul karim yaa ngi ci insécurité dëgg. wa man a'rada an dikri fa inna lahu ma'isatan danka wa nahsuruhu yawmal qiyaamati a'ma mooy képp koo xam ne yaa ngi dund wan ginnaaw alquran na la wóor sa dund gi ñuy wax dund gu karaj la mooy di sëñ bi waxoon ne man lam yakun dahran bihi tamassukin faqad qaadahu iblisa man lam yasal xibba. kon mu mel ne kàddu yi ñu doon wax yépp yow da ngaa ñëw tënkal ñu ko rek ci tënk bu gàtt. kon ndekete nit ki mënta ñàkk ñu jaaree ko ci daara jàngal ko alquranul karim yar ko yar boo xam ne bu dëppoog ni sëriñ bi doon yaree lay doon waaye sëñ Abdou Khadir wax na ko ci biiri waxam mooy nit ki ñaar bu ñu dajee ci benn jataay rek ki jaar ci daara du yem mukk ak ki nga xam ne jaarul ci daara loolu sëñ Abdou Khadir wax na ci biiri waxam. kon dañ ñëwaat ci sëñ Fallou mi nga xamante ni xëy na mu woon jataay bi sëñ Fallou dégg nga di sëñ Alhaaji Baara wax ak sëñ Abdou Khadir nii mu mel ne yow dund nga ci daara te itam war dañu wax ne maa fekke moom bakkan lay laaj yow yan nga ñu mën a dikkal ci yoo xam ne danay wóor ne ay yar lay doon yar yoo am solo lay doon nit ki da koy def ci mu wóor ne daara moo ko def ci moom. jërëjëf sëñ Abdou Fatah di rafetlu kàddu yi nga xam ne suñu mbokk yëkkat nañ ko rek di ko rafetlu bu baax ndax jamono yi dañoo toll ci débat alxuraan karim daara moom yar bi muy def ci nit mooy dëgg-dëgg yar daara yar bi muy def ci nit mooy dëgg-dëgg yar mooy yar bi nga xam ne foo ko yóbbu man fa nekk ndax nit ni ko suñu jiile waxee ku jaar ci daara ak ku jaaru ci daara bu ñu jëfee rek nga xam ne am nañ différence ndax nit koo xam ne xam-xam dafa jiitu ci dënnam te muy xam-xam bu dëgg boo xam ne suñu borom a tax lu muy jëf rek ci xam-xam la koy teg waaye du ko teg ci nafsu bakkanam da nga koy xool rek ci miraas yi nga xam ne dina am ci suñu mbokk yi nga xam ne ay tubaab lañ wala dara
du bokk ak miraas mi nga xam moom la suñu borom digle ndax ñoom dañuy séddale lay doon te bu dee bii nga xam ni way jàng yi ñoo koy def ci xam-xam lañ koy teg kon nga xam ni ñaari jëf yooyu am na waaye wuute nañ foofu rek laa koy teg yar nag dafa am solo lool ci doomu aadama ndax wolof dani ku yaruwul ku ne boo génnee mbedd mi yar la te balaa mbedd mi di la yar nag moom faaw da nga war a yaru ci sa kër nag mooy yaroo ci daara rek ndax daara boo fi nekkee dara du la metteeti maanaam mettital yi nga xam dañ la koy teg du caagi nañ la bañ waaye dañoo bëgg foo dem fu ne mën faa nekk loolu mooy dëgg njëriñu daara foo dem fu ne mën faa nekk ak xam na nga fay nekk mooy nan waaw loolu nag loolu rek la ci indi xam naa sama mbokk yi dañ ci gën a yaatal bu baax a baax a baax. macha allah jërëjëf sëñ Fallou bu mel ne ni mu ko waxee am na solo yarub daara yëmut ak beneen yar wax nga sa biir kàddu ne daara boo fa nekkee ba jóge fa ñu def liñ war a def ci yow lépp foo dem rek lépp loo fa gis ci ay coono ak i tumuranke da nga ko mën a dékku ndax day fekk bi ngay nekk ndaw defoon nañ ci yow ak tumuranke defoon nañ ci yow coona boo xamante ni mooy tax yow boo fa jógee lijjanti sa bopp da lay yomb loolu lu ñu mën a dëggal la léeg-léeg da nga seen koo xam ne nitub daara koo xam ne bu àndee ñeneen ñi nga xam ne yëruwuñ ci daara bu ñu àggee xëy na rëy ak complexe bi waroon nekk ci doomu aadama ba na mu war a fajee ay yitteem du nekk ci moom day fekk daara ji dindi nañ ko ci yow ndax boo nekkandoog say moroom ñi yaa leen mag ñi ñoo la mag ku ci ne jikkoom ngay dund ak moom di ko dékku boo fa jógee day fekk yow formation bi ñu doon def yow mu complété benn mën ngaa mokkal alxuraan mën ngaa ñàkk a mokkal alxuraan waaye nekk gi nga nekkoon ci daara di tumuranke guddeeg bëccëg suba ngoon nga ne ca daara ja gisoo say wajur loolu dana am lu mu def ci yow muy lu am solo kon dañuy dikkaat ci sëñ Abdou Khadir moom mi nga xamante ni yaakaar naa moom jataay mën naa ne moo ko ubbi ndax li mu waxoon rek da koo feeñal mooy nit ki jaarul ci daara ak dund moom daanaka dund insécurité lay doon mooy niwul ci dara daanaka mbedd mi ca wax nga sa biir wax nit ki buñ ko yarul mbedd mi moo ko yar ca mbedd bi bu la yaree moom ci banditisme ci lu ne rek nga mën a mujj ci yàlla ci yàlla mos kon sëñ Abdou Khadir mu mel ne yow mi nga xamante ni xëy na yaa ubbee woon foofu buntu boobu dañ ko bëgg tëjee ci bu ko defee ñu faat ci beneen buntu yu bees incha allah. waaw si sëñ Abdou Fatah si Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi daan laa yëgtee rek ndax loolu mu wax ci suñu jàmbar jooju bàyyi sëriñ Jata mii la ko waxoon ba tey di Cheikh Mouhamadou Fadal mii fi mu daan laa yëkkatewaat laa jëlewaat ñu daara lu mu mën a def ci nit ak éducation bi mu mën a def ci dëgg-dëgg ndax maanaam gouvernement bi mën naa ne daara sax moo leen gën a jàppale ci éducation xale ndax daara boo ci nekkee nit ñi ñëpp nekkoon nañ daara waaye maanaam tàggat gi ñu lay tàggat ci même maanaam nit ku doon doomu aadama rek tàggat gi ñu lay tàggat ci nga yaru am éducation di teg ci yoon ngi ngay bañ a génn daara ji yooyu yëpp dafa bokk ci éducation xale parce que mën ngaa génn daara ji àndandoo yóbbaale la kenn ku ne xam na ne àndandoo li muy def ci nit kon kenn ko ne xam na ko te it daara boo ci nekkee lu tax cooli am lépp ci réseaux sociaux yi jamono ji ci wàllu daara ak xale yooyu yëpp xale yooyu amaana lañ leen def biñ leen ko defutoon éducation bi war dëgg ci ñoom du am ndax bëri na ñuy dégg ay agresseur ay yooyu yëpp ñu ci bëri ci daara lañu jógee daw te jaare fa doon ay agresseur te loolu ñu ko def te loolu mën naa jàpp ni gouvernement bi ci boppam dafa waroon a jël maanaam Sénégal région bu nekk mu teg fa ñoo xam ne ñooy saytu daara ya di xool jafe-jafe daara jafe-jafe ñu am loolu moom dama ciy insister loolu moom gouvernement bi da ko war a def parce que dara ci moom gouvernement benn mën naa fay jàngalekat yëpp moom mën na ko te it mën na di maanaam région bu nekk mu teg koo xam ni ñoo xam ni ñooy dem ci daara yi du xool la fa manqué te daara ay jafe-jafeem bëriwut daara jafe-jafeem lu yomb saafara la ndax daara joo dem jafe-jafe yi am mooy fu ñu tëdd ak fu xale yi nekk ak te yooyu yëpp dafa man jàpp naa ni dafa bokk ci maanaam day yombal liggéey gouvernement bi loolu lépp da ko yombal. mu mel ne waxtaan wi tënk nga ko lépp moom xam naa bu kàddu gi danañ ko yàkkamti ndax li mu wax ne état bi bu ñu amoon xel da leen dimbale ñoom daara xam nga da nga seen wax état bi mu ne bokk na ci ay ittee mooy wutal nit ñi am xëy dama wax ne doomi daara yi ni ñu participer ci côté boobu maanaam dafa yéem ñëpp
tey boo doon xool jamono bii ñi ëpp ñi nga xam ne jël nañu ay doomu aadama di leen liggéeyloo di leen fay ci daara lañ génnee ndax nit ki bu génnee ci daara jom ji muy am moom rek ngay seen ku nekk ci daara mokkal alxuraan bind kaamil boo ko joxee ay mbuus mu mën ko yor di wër di ko jaay loolu ki génnee ci école France bi dem ba am ay diplôme da koy jommale boppam kon confirmé nga ne ndekete yar bi baax bi dëgg-dëgg daara moo ko yor mooy li waykat boo xam ne kuy wét meilleur homme ci daara ngay dem ndax daara moo am cadre réew mi yaakaar naa cadre yi jamono bii nga xam ne moo xam Serigne Boub moo xam Ablaye Dia moo xam Serigne Seck ñoom ñëpp ci daara lañ génnee ci ñu ngi participer ci développement réew mi loo xamante ni bu nit ñi yeewoon danañ gën a dooleel daara waaye wax nga lu am solo mooy bi nga wax ne boo gisee ci mbedd mi xale yi nga xam ñi taxawaalu doon ay agresseurs yooyu yëpp jaar giñ jaar ci daara ca daara noppiwul ci ñoom ñoo noppi ci daara loolu lu ma di bàyyi xel la ndax day am ko xam ne mooy noppi ci daara mooy dem ba doyal ci daara ji noppi ca am koo xam ne nag daara moo noppi ci moom ku mel ni sëñ Alaaji Baara ku mel ni yow mi daara dafa noppi ci yéen kon fu ngeen dem ay exemple ngeen doon waaye du ngeen yàqal kenn ki nga xam ne nag moo noppi ci daara ji mooy mujj doon ab agresseur doon fàqamaan yooyu yëpp muy yu doy waar waaye nag sëñ Alaaji Baara dañ ciy dikkaat ndax am na lu mu doon junj ci xam naa moom bu ci dikkee danañ gën a xuus mooy jamono bi ñu toll tembe te itam dañ ciy dugg directement mooy ku ne xam ne ñi taxaw di xeex daara ñu am doole lañ moo xam média bi moo xam yeneen ak yeneen bu benn mbir mu am ndawee rek maam lu ndaw bu amee rek dañ koy duufal réyal ko ba mu rëy ku ne xam ne weer wi jàll ci ginnaaw am na benn xale boo xam ne demoon na Dubaï muy soxna Xadi Dramé mi dëkk Louga defoon concours international ci mokkal alxuraan jël 6e déggoo benn média mu médiatisé mais nag réseau Louga bi bu ñu ci jingee benn xale rek dañ ko médiatisé tasaare ko moo ne daara defoon na lu baax ca gannaaw ñu nëbb ko safaan bi ñu feeñal mu mel ne yaa ngi ko doon dund ci ñi nga xam ne dañuy nekk ci média bi di wax loo xam ne dara laariwut ak daara ci duñ ko maîtriser loolu nga dikkalaan ñu ci lan moo war a nekk solution bi maanaam ñun ñi nga xam ne ay askan di taalibe Sëñ Tuubaa di dund daara lan lañ ci war a taxawee ñun. baax na Sëñ Abdou Fatah ñu ngi lay nuyuwaat baax a baax di la xamal ne loolu moom solution bi mooy il faut kilifa yi dañ koy waxtaane ndax jamono bi dafa changé léegi lobby yeeg xeeti kii yu bëri yoo xam ne dañoo taxaw ngir màbbu taxawaayu donga yeeg ak ñi leen di jàngal ñu mel noonu tax na moo tax kilifa yi dañuy war a wax toogaat waxtaan. lépp loo xam ne tey buñ ko jëlee dina ci mën a sukkandiku ba nga xam ne comme jafe-jafe yi nga xam ne donga yaa ko gis di leen di jàng dina bu jeexut dina wàññeeku bu baax a baax ndax maa ngi wax léegi ci suñu classe yi sax ni comme dongo bi boobu ñoo xam dañ ko enseigné woon ba tax ñu jàppoon ci xaalis bi man am naa sama doomu ndey joo xam ne fi mu ne nii ba mu demee léegi mën na 15 ans kenn gisu ko kenn xamul fu mu ne te amaana bu fekkoon enseigné nañ ko noonu yàlla mën naa dogal lii du ci am te xam-xam moom dama lay wax ne Cheikh Amadou Bamba dafa wax ne képp koo xam ne mi ngi lay aaya ne la bul wuti xam-xam da nga xam ne kooku mooy teewlu gis ci kaw da waxaat ne ay yoon la boo mën naa ko mu ani taalum fa innahu ila dalali yantami wax na ko ay bii daal am na fu ñu wax sax ba naan képp koo xam ne yaa ngi bëgg maanaam wut sa yoon bopp dox sa yoon bopp jëm ci mbaax man tane ba musul la ñu jëlee ñu fa yàtta si bi sunnati maanaam boo ko def balaa koo def wut sa yoon bopp ci jëm ci baax da ngaa war a sukkandiku sunna si ba noppi ci taxaw koo xam ne te an ila sima mutian laa yemin koo xam ne da ngay taxaw moom du jéng mukk nag ci lu fee ñu nëbbu xale sa biir bu set moom ca yellu leen daal ne képp koo xam ne nag jël nga sa yoonu bopp te amoo ku mel nii ma la wax mu teg la ci yoon foog nga yëpp mooy li annahu yaqulu fii ba'di rada wala yajib minhu shay'un abada kon nag jàngal gone yi teg leen ci yoon buñ ko defoon mooy solution ci Sénégal yi fi ñëw ndax ñoo yaa ngi koy dégg gone yaa ngi nekk ci fecckat yi gone yaa ngi léegi ñooy sàcc ñooy def loolu lépp ñàkk éducation te li may gën a touché mooy ñii nga xam ne dañoo ne ci tane kii di wax dañuy jël benn kii bu ñu gisee ban ndongo bi taxawal ci mbedd mi dañ koy jël askan la ko boole koo xam ne yaa ngi jàng te amaana kooku gëstuwuñ ba xam loolu sax lan moo tax mu def ko te buñ gisee ak ndongo bi def lu baax dañ koy nëbb duñ ko wax ni comme ni nga ko waxee léegi ci soxna soosu nga xam ne moo demoon fële ca Dubaay ba gañe fa lam fay gañe te bu ko keneen defoon ak fokkat ñu commencé wér fu nañu wax fa nañ ko taxaw ndax Sénégal la noo xeexal teewal Sénégal ana lan moo ci gën a màgg
yóbbu téere suñu borom bi. représenté ko Sénégal loolu lu ko gën a màgg daa am. kon Sénégal nañ xoolaat taxawaay bu baax a baax te di yóbbu suñu doom yi ci ñu jàngi. ndax jàngi képp ku ko defee boo ko réussir damaa bëgg sax. salaamaaleykum. kon day mel ne li ñuy faral di wax rek dañuy wax ne ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom. ñun Sénégal alxuraan la ñu am ndax kii ñu am muy sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax gi mu wax ne rafa anil qur'aana rafan xafadaa man saa uhu taxaddumi fan xafadaa mu mel ne kon sëñ Tuubaa mii ñu am nga xam ne amul lu dul moom alxuraan moo ko yëkkati ba mu kawee loolu moo ko waxal boppam. kon loolu bu ñu ko bëggee jël ginnaawal ña ca nekk ak ginnaawal rek lañuy yóbbu yan ci yàlla musal mu mel ne kon mooy di sëñ Abdou Khadre waxoon ne bu ñu xamoon ñun li nekk ci daara kon danañ favoriser daara danañ ko yëkkati mu koy ba ñëpp jot ci loolu yaakaar naa wax nga ko sa biir kàddu waaye muy lu am solo loo xam ne itam laalaan nga ko mooy lu mel ni kii xëy na léeg-léeg bu ñu defee benn bu ndaw boo xam ne xëy na njuumte lay doon ci daara ñu ngandal ko ba mu ngand waaye bu dee daara am lu baax ñu nëbb ko naxasal ko yaa ngi koy junj léegi sëñ Fallou en tant que ab sëriñ foofu côté boobu laa waxee yow nga seen ay ndaw ñoo xam ne dañu leen waroon yóbbu ci daara yi ñu jàngi defuñ ko waaye dañuy ne dajale di leen fecc loo ko wayloo di wane lii moo baax te loolu baaxul loolu loo jàpp ne tey fi mu nekk lañ ci war a taxawee ba ñun ñi nga xam ne lii ñu am dañ ko war a sàmm ba duñ ko yàq mu mel ne sëñ mi ngi ko doon junj léegi xëy na jéng yeeg yu mel noonu ñi ngi koy def ñoom buñ demee màgg dana xam ne seen njariñ la ndax ki am fukki at ak juróom ay bokkam xamuñ ci moom dara jéngoon ko mu toog jàng foofu alxuraan moo doon gën ci moom loolu yaakaar naa sëñ Fall dina ci mën a diggal xam naa li des ci waxtu yi lu tuuti lay doon rek bu ko defee ñu daal di kii jotaay bi. jëf Cheikh Abdoul Fatah ci laaj bi question bi moom doon naa ko xaar loolu sax mooy ñi nga xam ne dañ leen di defloo ay caaxaan maanaam wàllum fecc ak yooyu loolu mooy li ma waxoon sànq rek loolu mooy wane ni alquranul karim moom dara gënu ko ci suuf ndax ñooñu nga xam dañ leen wane ñuy def ay caaxaan di fecc ak yooyu. ñoon sax du ma leen wax dara man ñi leen di jël ci boppam ci ñoom lay dal fi mu ne ndax doo ci gis doom ñoom ñu koy def ñoom ñu koy organiser doo ci gis doomi kenn doo ci gis doomi kenn ay doomi jàmbur la ñuy jël te li ma ci gën a soof sax mooy ay tur yu baax la ñuy tànn ndax man gis naa ci soxna jaara ak ñeneen sax ba man gis naa ci sax koo xam ni ci la nekkoon waaye gis naa beneen vidéo boo xam ne mi ngi ciy jàng ay xasida kon xam nga ne kooku dañ ko bëgg a détourner ndax boo déggee ni muy jàngale nga xam ne kii jàngatu xasida la muy ndeysaan kooku nga xam ne suñu borom dafa muree ay gërëm sax nag boole ci mu mel ni ñoom ñooy jàppale seytaane maam ñooy ndawi seytaane ci kaw suuf ndax seytaane du mooy jug di dal ci kaw nit moom ci jëmmam waaye day am ñoo xam da leen yebal ñoom ñi def loolu dañoo bokk ci ñi seytaan yebal te dara yitteelu leen lu dul mabul islam rek ndax mabul islam mi ngi commencé ci gone gu war a jàngal xuraan nga jël ko di ko jàngal yeneen commencé ko def star wala nga commencé ko dugal ci ay way yu gën xamut yoo xam ni miinuñ ko woon ci diine miinuñ ko woon ci aada sax nag miinuñ ko ci. loolu nag moom lu dangereux la loo xam ne dañ cee war a jug dañ cee war a taxaw bu baax ñun ñi nga xam ne ñooy ndawi daara bu baax di ci wax donte luñ mën ta faj ci doole la doon waaye ñu wax ko ba ñëpp dégg ko ñu mettali ko ba ñëpp dégg ko mooy gone yi nga xam dañ leen jël di leen caaxaanloo te demaguñ fenn xamaguñ àdduna xamaguñ dara amaana buñ jëloon bañ nekkee gone ñu jël leen yóbbu leen ci daara ja loolu lépp dinañ fekk waaye li ñuy wan gone yi ci télé yi di leen miinal caaxaan yi moo tax gone goo woo ci loolu rek da ciy sawar ndax day yaakaar ni lii moom ay waajuram tamit dañuy yaakaar ni lii mooy commerce bi gën a gaaw ay seen waajur dañuy yaakaar ni lii mooy commerce bi gën a gaaw te moo gën a gaaw ci lor doomu aadama ndax du yàgg ay juróomi nit lañ ci tànn ngir defal leen promo baax ñi ci des nag ñoom ñëpp dañ leen bàyyi ginnaaw buñ leen xasee utiliser benn yoon dañ leen bàyyi ginnaaw te loolu ñuy def lépp seen bopp tax ñu koy def seen bopp tax ñoom ñu koy organiser seen bopp tax seen njëriñu bopp la seen xaalis bopp la seen lépp la gone yi ñoom duñ ci am dara lu daani suñu borom rek ndax gone moom ku ne xam na ni alquranul karim moo war a jiitu ci dëndam balaa dara xew donte da ko wàcc rek donte mokkal gi mën na ko bañ a def waaye alquran ci boppam dafa baax ci mu jiitu ci dënn doomu aadama ndax bu xasee jiitu ci dënnam lu mu mën di dugg mooy lu baax suñu borom da ko ci dimbali. kon yaakaar naa day mel ne dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax ci ginnaaw tuuti média bi dafa mel ne dañ koo xataloon ba yooyu rek lañ doon wane
kon dañuy wax ne xëy na solution bi ngi tàmbalee am suñu demee ba yu mel ni site bi di Ndindy Actu yu mel noonu ubbi di jël lu baax di wan lu nit ñi ne am na ay nit ñu baax ñu war a wane am nañ ay xalaat am nañ xam-xam lu baax am na fi ñu koy wane yaakaar naa ñaan bi mi ngi bëgg a nangu tey itam lu baax xëy na mi ngi yëf yi mi ngi tàmbalee soppeeku ndànk waaye nga wax loo xam ne yaakaar naa su nit ñi jëfandikoon seen xel danañ ci taxawaat bu baax mooy ay nit ñoo xam ne ay mag la ñuy doon daanaka seen carrière bépp mooy defar seen adduna di ko dajale ci ay xale ci ay doomi jàmbur ci ku ne xam ne nit ki dafa xaw a complexe jël sa doom ñu wane ko ci télé bi ñëpp di ko seetaan ñu jàppee ko isaar loolu du isaar ak ngaañ la ci moom mu mel ne wax nga ko sa biir kàddu mu mel ne kon wax ji li bi bëri da nga koo tënk mooy xale bi lenn doo nga lañu war a jiital ci moom muy alxuraanul karim alxuraan bu jiitoo ci moom dana am lu bari loo xam ne moom moo koy jommale boppam ndax yéen ñi nga xam ne dañu ne jaare ci daara jàngal leen yar leen jàngal leen xam-xam am na loo xam ne waxuma la rus waaye jomm ngeen sax di ci nekk ay nit di leen ci fekk kon li njëkk mooy nit ki dañ koy jaarale ci daara jàngal ko yor ko ba yu bëree bëri moom da koy jommale boppam xale bi nga xam ne ne jaaru ci daara jàngaluñ ko yaruñ ko kooku moom loo ko imposé rek maanaam mu def ko day du yomb kon xam naa mu mel ne dañuy def suñu wër gu mujj gi rek bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaayam ndax xam naa di waxtu waroon kii man na ko Sëñ Abdou Khadir kàddu yu mujj yi maanaam loo gisee ne mooy solution bi Sëñ Fallou bi ñu koy junj xëy na yu mel ni ñu tasaare ko nit ñi jot ci ñu yóbbu xale yi ñu war a jàng yu mel noonu lan mooy solution bi ci mbir mi ñuy dund nii tey. waaw Sëñ Abdou Fatah solution bi ma gis ci Cheikh Mamadou Fadel mi wax mooy maanaam alxuraan moom képp koo xam ab jullit la dafa war a njëkk ci sa dënn loolu moom ñëpp dañ ci war a insister moom ndax su yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne al-ulamaa warasatul anbiyaa moom ulamaa yooyu ñooy doon yonent yi te it waxal na ci benn hadiis ni ki maanaam ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan pare du ko jàngale kon nag yi nga xam ne ay jullit lañ tey pratiquer seen jullit nañ insister seen doom yi yóbbu leen ci daara yi ñu fexe ba alxuraan njëkk seen dënn. kàddoom dañ koy namm ndax lu kii yi bëri boo ko joxee da koy tënk ci benn baat mu mel ne wax na ne jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ daan wàcce alxuraan ci moom maanaam bu fekkoon mu yéeg ci gileem sax gileem ga day yegg suuf ngir alxuraan ji diis bu mu diis kon mi ngi doon jundu di sëñ Alxaaji Baara mi doon wax sëñ Fall doon ko wax mooy xale bi ndekete mën koo jàngal alxuraan ba mokk ko ci jànkuwute wut ak i coono yooyu xëy na moom lay dékkool ba tax muy daw ak yu mel noonu ñu koy jéng kon ndekete alxuraan kenn mënu koo mokkal ci sonnoo ci daju ay coono kon sëñ Alxaaji Baara dégg nga sëñ Abdou Khadir moom fi mu daane yow itam loo ci kàddu yu mujj ñu tàggatoowaale ko. du Fata kàddu yi daal li ñuy tëjee mooy ñu waxtaane ko ndax buñ ko waxtaanee man yàlla mën naa dogal ñu am solution boo xam ne même bu lépp fajuwut it di ci ëpp dina faju ndax lu baax moom la kenn mënta am te doo sonn nabbahtukum ma an ala kaddin bada maanaam tey boo demoon ci tëgg bii nga ñëw fekk mu jël xaalis bi di ko sóob di ko baxal da nga naan kii day yàq waaye bu ca noppee ñëpp bëgg ko man mii sax ñàkk maanaam ci jamono boobu ak ñàkk a xam tax na ba bu ma daan weddi bu ma musaane kii bay weddi damay ñaan yàlla sax oto bi def soog bu ko defee bu oto bi defee soog ma damm bu ko defee damm boobu da nga mën a ñëw toog ay 6 mois yooyu xam nga yooyu yëpp ñàkk xam la maa ngi koy waaye nag loolu moom ci gàttal Sëñ Abdou Fatah. jërëjëf Sëñ Abdou Fatah Cheikh Mamadou Lamine loolu li mu wax moom yàgg naa dal na ñëpp sax ñëpp ndax man moom ba ci Abdou Khadir ndax daana dem ba ca lal bi ñu doon tëdd di ko wéq yu ne rek bëgg tànk bi faxaj ba ma dem kër ga waaye yooyu yëpp rek day wane ni alxuraan ci boobu moo mënut a yomb ci duggug doomu aadama ci maam mënut a yomb ci nit ci ñu koy dugal ci moom ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax bi ñuy dugal alxuraan ci moom dafa sonn lool ndax wax nañu Seydina Jibril mboq na ko mboq yu metti kon loolu rek war nañoo wax ni maam lu baax ci boppam moo yomb ni ko suñu Cheikh Mamadou Lamine waxee ndax nit suñu sàmbay dara wax naan yoonu àjjana moom kaani la yoonu sawara lem. Fallou ci ni mu ko waxee anecdote yi xam naa moom bu jiwoon si Abdou Khadir dana gën a kii ndax donga bi dem bay wéqub lal ndax tàng ba loolu moom lu xoroma la doon waaye sama xel day dem ci sëñ Cheikh Diop suñu mbokkum ndonga muñ doon jàngal xëy jàngandool moom mas na maa ngi fàttali bis muy laaj fii Touba fan mooy foo xam ne daal loo fa ñaan mu nangu ñu ne ko barabu suñ Fallu mu dem fa di ñaan ngir faatu ba loolu yàgg na ciy donga lu doy war la waaye nag lu mu ci mën di doon ñu wax alhamdulilah rabbil alamin ci jotaay bi ni mu tëddee woon ñu àndoon ceeg suñu sëriñ suñuy sang yoo xam ne ku mel ne sëñ Fallu Mbàkke sëñ Abdou Khadir sëñ Alaaji Baara
ni ñu ko waxoon ci jëlbeen gi rek ñoom doy na sëkk ci exemple ñu ne daara mënta ñàkk ci nit ki ndax ay jikko ci ñoom yoo xamante ni ku ci ne ci ñoom rek daara moo ko def ci yow loolu moom mën nañ seede te itam woyof gi gépp rek daara la daara mooy jël nit ki mu mënoon a yëkkati boppam wàccee boppam loolu daara moo koy def ci nit ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamin jotaay bi macha allah sant bu baax kon di wax ne loolu mooy jotaay bi li ñu indi woon tey ci péncum daara yi pénc nag bu ñu ko waxee mooy foo xam ne dañu fay dajaloo di waxtaan kon tey pénc mi lii lañ doon waxtaane mooy daara ban njëriñ la am ci nit ki ca ñi ko doon def mu mel ne mate nañ ko sëkk ndax daara moo leen defar daaraa leen yor ca maam yi ba ci yëpp amul lu dul daara moo mel ne ay solution ci yoo xamante ni indi dañ ko jataay bi rek war naa màndargaal lu bari ndax ñi ñu toll nii macha allah xëy na seen at mën nga ko fooge foo xam ne àggu fa waaye indi nañ ay solution yoo xam ne ay nit jàng nañ ba am ay diplôme yu mag doo ko mën a am kon daara mooy def loolu ci nit ki mooy jël xale bu ndaw def ko mu nekk intellectuel boo xamante ni ku am expérience lay doon kon ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamin di gërëm bu baax suñu caméraman bi ñu ànd muy suñu xasan di ko ñaan moom it yàlla suñu borom defal ko tawféex di ñaan jataay bi daal mu nekk ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala yàlla mën na ko yàlla ko yàlla def lu ci dëng ñi nga xam ne ñi doon wax moo matul ki doon wax moo matul waaye lu baax ci jub rek lañ bëggoon kon ngeen àndoon seen mbokk Abdou Fatah Diop ñuy wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon sëñ bi mën ngaa def ñaan yëkkati jataay bi ومن يدع مع الله